أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه سبيل التمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu seetaan noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziare di jël ci nuyu bi ak ziare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Mokhtar borom atti bi ñu nekk ak njabootu Cheikh Khadim gépp ñaanal leen ñu yàgg ci kanamu njaboot gi ba naal yi nga xam ne moom la seen waajur yi naal ñu mën ko àggale te ñu ànd kook taalibe yi di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy def ngir waajale ko bis bu màgg bii di màggalu Ashruna Muharram di màggalu Cheikh Khadim ñu gën koo xam ci màggalu Daaru Xuduus wala màggal gu njëkk wala màggal gu Serigne Cheikh loolu nag la muy tegtale rek mooy la Cheikh Khadim waxoon ni loo gis mu bari ay tur yuñ koy wooyee loole la muy tekki mooy dara jaam kon plateau bi bokk ci plateau yooyu ñuy def plateau bi nag incha allah ñu fas yéenee waxtaane Cheikh Muhammadu Mustafaa ak liggéey nag buñ ko waxee xam ko ci jullit ñi waaye xam ko ci yoonu murit waaye ko wax Cheikh Muhammadu Mustafaa ne ak liggéey sam xel dana dem ci jumaay Tuubaa waaye ku sam xel dem ci jumaa ji nag sam xel dana dem ci laata jumaa ji muy raay bi kon ñu jël Cheikh Muhammadu Mustafaa ak liggéey waaye jël ci exemple raay bii nga xam ni moom la tàllal mooy lu am solo lool. bu ko defee nag incha allah jataay bi ñu seq ko suñ ñaari nattangoo ki nekk sama rajo di sëñ Bàcc Silla incha allah ki nga xam ne moo nekk sama wetu càmmoñ di sëñ Ahmadou Ndiaye boo defee kon sëñ Ahmadou Ndiaye dana ñëw ak ñun ci Cheikh Muhammadu Mustafaa ni mu nekkee exemple ci wàllu liggéey waaye nag mu jëluñ ci fànn ci raay bi bu ko defee incha allah sëñ Massamba it danañu ñëwal it Cheikh Muhammadul Mountakha moom it ni mu mel ni dafa wéyal mbir mi. exemple bi ñu ci mën a joxe dëgg-dëgg ci liggéey mooy université bii bu mag bii nga xam ni taxawal na ko Cheikh Khadim fas ko yéene liggéeyal kon xam naa incha allah dañuy jox rek sëñ Ahmadou mu nuyoo waaye nuyu bi nag incha allah day ànd ak laaj bi kon Cheikh Ahmadou suñ bëggoon a xam dayob raay bi ak raay bi ndal moo ko taxoon a jóg sëñ Ahmadou bisimilah. aouzu billahi min ashaytaan arrajim bismillahi arrahmaan arrahim barakat Cheikhul Khadim bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara ñoo ngi leen di ñaanal yërmande suñ boroom ak njëggalam di ci jiital nag ki fi toogal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ñaan suñ boroom li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébat di ñaanal itam jëwriñi Cheikh Mouhamadul Mustafaa di Sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mbooleem ahfaad Cheikh Mouhamadul Mustafaa yëpp yàlla na leen suñu borom sàmm te may leen kàttan ba seen yéene ci ndono li ñu leen fi bàyyal ñu yóbbu ko fu kawe seen yort ñuy nuy bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp bu nu seenee ci jataay yu mel nii ci waxtu wi xel dana laaj waaye bu boobaay tontu dana am mooy bisub Sëriñ Tuubaa bu jub si di Ashrina Muharram di bisub ñaan di bisub fàttaliku bis yoo xamante ni buñ ci tollee fàttaliku taxawaay yi nga xamante ni mag ñi taxawoon nañ ko démb te mag ñooñi dañ leen a ameel bor ndax dañoo dëkke seenub gent di tedd ci seenub liggéey di dund ci seen wërsëg di sagoo seenub liggéey kon ameel nañ leen borob ñaan bu ñu wéetee am nañ borob di leen waxtaane suñu wettalikoo mu bokk ci seen taxawaay yooyu nag jamono soxla ko lool rawatina génération bii di dund ci jamono yi di dund ñu ngi dégg ak a gis ci tàyyeel gu ñu tàyyeel ci jaamu yàlla tàyyeel gu ñu tàyyeel ci liggéey ak rax goo xamante ni danañ ko rax ci sunuy liggéey ngir bëgg am koom te yooyu yëpp du yoo xamante ni dëppoowut ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu am nag ay référence yoo xamante ni sunu delloo ci ñoom duñu juum tey nu jël ci Cheikh Mouhamadul Mustafaa ngir jëkk gi mu jëkk a wóotu Cheikhul Khadim kon moo xàll yoon wi nga xamante ni buñ ca tegee sunu tànk dana dëppoo ak ni sëriñ bi bëgg yuy jël référence itam ci Cheikh Mouhamadul Mustafaa ngir mag gi mu mag ci njabootuk sëriñ bi nga xam ne diggante sëriñ bi la yaroo ak sëriñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ maam Thierno Birahim ak sëñ Mor Diarra diggante boobu ab jaahil du fi yaroo
kon mel na ni bu fekkee dañoo jël suñuy tànk mépp ko ci ay jéegoom dana dëppoo ak la suñ borom doon wax ni wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu dana dëppoo itam la suñ borom doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni in tuti'uhu tahtadu ku ko roy da nga jub ku bëgg a mel ni suñ borom bëgg faw nga bàyyi ko xel bu baax a baax ndax melokaanam. tey nag ñu jëloon temub liggéey ak jaamu yàlla ngir waxtaane ko ndax loolu mooy diine loolu itam mooy yoonu murit. ñu jël ci référence de kii nga xamante ni moo jëkk a wóotu sëriñ bi sàmm ndono li ba ñeneen ñi ñëw gannaawam xam fu ñuy teg seen tànk ngir continuité mu amul rupture. mu bokk ci ay taxawaayam yooyu yi yoonu saxaar gi dañ ko caa jukki rek ngir bëgg gën a jege askan wi ñuy waxal gën a jege seenum xel bañ gën a comprendre li ñuy wax. muy yoon wi liggéey daf cee bokk mënu cee ñàkk. sëñ Mor Mbay Cissé mu baax mi sax daf daan wax ni liggéey na la gënal sa bopp liggéey na la gënal sa ndey gënal la sa baay gënal la sa sëriñ gënal la sa jabar gënal la say doom. waaye bu koy leeral day wax ni liggéey ni nga def sa bopp ba ku la gis bëgg la liggéey bee ko waral. waa ni nga def sa bopp ba sab sëriñ ku jóg mu ni ko jaaral ci diw sab taalibe liggéey bee ko waral. ni say waajur fu ñu toll di la gërëm ak sant ndax sa taxawaay liggéey bee la ko may. sa soxna si lay sagoo ak say doom ngir foo leen mën a féete ci ay taxawaay ak njariñ ne liggéey bee ko may moo la ko may. kon liggéey dafa bokk ci jaamu yàlla waaye luy tax liggéey doon jaamu yàlla mooy day doon liggéey boo xamante ne ni xaraamut day liggéey boo xamante ne ni xaram tabbiwu ca day liggéey boo xamante ne ni defoo ko ci waxtu woo xamante ne ni suñ borom daf la caa soxla nga xam ni kon da nga koo def ngir moyen wala jàppale ci ak jaamu yàlla. Cheikh Mouhamadul Mustafaa bi mu sumbee ab liggéey naal wii ci penc mi moo tax mu sumboon liggéey ba. waaw kon sëñ Ahmadou daa mel ni kon buñ déggee Cheikh Mouhamadou Mustafaa ak liggéey rawatina ñu jël exemple ci saxaar gi kon loolu day mel ni yoonu saxaar yi dañ ciy jàngate ni waxuñ sax ngir am solo gi mu am solo nga xam ne dafa mel ni raay bee ko jumaa jee ko taxawoon a jóg waaye kon loolu bépp jullit rawatina am murit kon war na cee déggee ni liggéey mënut a ñàkk ci ab jullit rawatina am murit li muy am importance donte kon loolu lu am solo la waaye xam naa damay ñëwaat ci yow tuuti incha allah waaye kon dañ ciy déggee ni rek ni kon am murit saa bu gisee yoonu saxaar gi la war a njëkk a jàngat mooy ndekkat am yoon wi liggéey ci la bokk rawatina nag nga liggéey loo xam ne bii dafa day maanaam li ñu naan day matale maanaam naal bu fi sañu bàyyi woon kon loolu day mel ni da nga ci am ñaari ndam liggéey ngir liggéey daa bokk ci yoon wi waaye nag nga jaaree ko foo xam ne bii nag day ak jaamu yàlla kon yoonu saxaar gi des na may dégg lu mel noonu kon xam naa sëñ Bàcci yewit nuyoo bi ba tey day ànd ak laaj bi kon yaakaar naa suñu déggee ni ko suñu Ahmadou waxee ci raay bi day mel ni raay bi jamono bi mu tolloon ni ko Cheikh Moustapha doon taxawee ni mu amee njariñ dafa mel ni tey ku xool ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér moom it naal wu mag wii mu naal di ab université kon day mel ni ñëw na ci jamonoom waaye mel na nag université ku ko waxee nag mel na ni bari na ay tur waaye ñu bëggoon a xam ba xam ndax université bi ku ci doon joxe exemple ndax dafa mel ni université yi mu fekkoon ndax ñoo tolloo ak it ndax wala sax ndax ñoo lu leen tax a jóg ndax ñoo ko bokk. jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu yi sant Serigne Ahmadou fi mu daaneele rek waaw dañu naan Serigne Muhammadul Mustafaa ak liggéey wax raay bi waaye université bi Serigne Mountakha biit dafay mel ne naal yu mel noonu rek la taxawal ndax yoonu murit al ibadatu wal xidma la jaamu yàlla ak liggéey université bi mu jamaa la complexe la lamboo na lépp daa ëpp université man bu may wax dama naan daa ëpp université ndax loo xam ne daaree alquran la tàmbalee ba dugalaale majalis ci biir dugalaale njàngum université mi ñu xam ci biir kon ko ëpp na université moo tax mu jamaa lañ koy tuddee complexe muy liggéey bu am solo boo xam ne booy wut nawley liggéeyam ca liggéey yooyu rek ngay muy lu mel ne raay bi ak jumaa ji waaw maanaam
te dafa dikk ci jamonoom. ndaw ñi dañoo yittewoo xam-xam fi mu toll mar ko mar woo xam ne mënuñoo ñàkk lu mel ne lii Serigne Mountakha Bachir taxawal. te Serigne Mountakha la gën a yéeme mooy yemut ci bosu boppam rek waaye daa gis yu ndaw yi nga xam ne ñooy boot mu jàmmaam bi yépp mu taxawal leen bi ñuy teqeer yu bari ki dem rek muy mahadrus islamiya Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bii ci tokkoor bi gis nga téeméeri millions yam ca joxe. kon xam na ne mu jàmmaa bi pour mu dox dëgg-dëgg faw jàngukaay yu ndaw yi ci des yi nga xam ne fa la ñuy amee diplôme baccalauréat taxaw ñu door faa mën a jële indi ci université bi. kon foofu day mel ni yow suñ bàcci suñ jógee ci université bi dafa mel ni raay bi amoon importance waaye kon kii moom dafa boole ñaar wala sax mën nga ne dafa boole yu baree bari ndax boole na liggéey ñu xam ne kon liggéey ci yoon wi la waaye liggéey nag bu ànd ak xam-xam nga xam ne kon dafa mel ni tey léegi li ñuy soxla ci daara yi li ñu soxla ci école yi li ñu soxla ci leneen kon moom la boole nga xam ne kon lépp lu waay di soxla ci xam-xam dana fa am waaye nag ñu bawaat xel ci ni yoon dafa laaj liggéey kon ci la bokk waaye ngay waxaat sàng ni mel na ni kon liggéey moom da koo ñor ak xam-xam waaye du ceegi ni da koo jooyal rek ci lim taxawal waaye lépp lu koy dundal lépp luy dundal liggéey ak xam-xam rawatina xam-xamu diine rek kon day mel ni boo dem moom fekk ci loxoom. waaw parce que Serigne Touba radiallahu taala anhu ñetti projet la fi bàyyi masro bi njëkk mooy jumaa ji aj Makka ak daara ju mag juñ ko tabaxal Touba joo xam ne ñi doon sàkku xam-xam daan génn di dem Mauritanie suñu classe gi nga xam ne daj nañ ci àll bi coono boo xam ne ñooñu ñëpp ku ci bëgg a jàngeeti doo génn Touba di nga fi jàng ba jàng fi li nga bëgg a jàng lépp te doo ko génn maanaam bëgg-bëggub Serigne Touba boobee moom la Serigne Muhammadul Muntaqa taxqiq moom rek la dëggal moom rek la indiwaat kon yoon wi xitma bi ci jiitu mooy projet jumaa ji nag faaw raay bi ñëw ba pare comme ni ko Serigne Ahmadou waxee jumaa ji door a am ndax saxaar gi ci raay bi lay jaar door a indi matériel bi tabax jumaa ji waaye xam-xam mënta ñàkk leel Moustapha bannal qudusu madrasatan boobu mu wax kon Serigne Muntaqa ndigalul Serigne Touba loolu la taxawal comme Serigne Mouhamadul Moustapha ni mu taxawalee loon ndigalul Serigne Touba loolu muy raay bi ngir jumaa ji mën a am Serigne Muntaxa noonu rek la taxawee mooy mottali naali Serigne Touba moom la def fi mu toll loolu tax mu taxawal mu jamaa bi nag ni ma la ko waxee daara alquran la tàmbalee majlis comme njàngin wa xew boo demee Maroc xarawin nga xam ne système mu majlis la da ngay dugg ci majlis bi ba keroog nga am doctorat nga xam ne diplôme yëpp ci nga koy amee bac licence master ba master 1 master 2 ba def sa doctorat. konal sëñ bàcc foofu day mel ni moom buñ kon day mel ni buñ déggee ni nga waxee mel ni daal kon lépp luñ soxla ci xam-xam maanaam moom kon incha allah bu yàlla dogalee université bi noppi kenn du ko jéggaani faneen bi ci toppit kon jàpp naa ne war nañ cee déggee ni kon murid yi jullit ñi waaye rawatina murid yi waruñoo yem rek ci yem procès bi ak liñ ci def waaye kon ñoom war nañ cee jàngee ni kon ñoom liggéey yàlla kat taxaw na kenn ku ne war caa def sacrifice lam ca man waaye nag ni defee suñ sacrifice ba liggéey bi taxaw waaye noonu la ñu war defee sacrifice suñu njaboot nag ngir maanaam mën a tàng xam-xam ba fa nekk maanaam nga xam ne kon bu baax yéene Seexul Xadim ji mu amoon Cheikh Ahmadou Mountakha fas ko yéenee mottali kon day mel dañ ko ci déggee kon lu am solo la xam naa incha allah dana ñëwaat ci yow waaye xam naa kon dama ñëwaat sëñ Axma moom it mel na ni mi ngi tàmbali woon ci am solo goom si raay bi am na ko solo ak it la taxoon Cheikh Moustapha di ko taxawal ak di wax it nag maanaam jamono yi mu ko taxawaloon kon xam naa sëñ Axma dañu lay joxat foofu kaddu rek ginnaaw bi nga xamee ni maanaam kon dañuy dégg ni liggéey moom ndono la ci yoon wi waaye it nag mu mel ni ku bëgg a liggéey it nag da ngay am foo jaar waaye ko dem bañ jox la liggéey bu toll ni jumaa ji batale la ko kon lay tax nga mën koo sottal da nga ko def mu mel ni kon bokk na ci li tax jumaa ji mën a sotti mooy raay bi. jërëjëf sëñ Cheikh liñ ciy jublu rek ci waxtaane tomb boobu mooy bëgg ñu am jom am yitte ju kawe ci jéem a daan sunu doole ndax yoon wi daa am baat yuy jib yoo xamante ni bu yàggut la tàmbalee xew te mooy sunu teraanga sëñ bi aju ko ci sunub liggéey
sunu àjjana sëñ bi aju ko ci sunu jaamu yàlla baat la boo xamante ni mi ngi commencé tasaaro te loolu bu ñu gëstoo ci biir njàngalem sëñ bi amut fu mu cay feeñ ci mbind wala wax ju wér yoo xamante ne ni mënees na caa sukkandiku ndax mag ñi nga xamante ni nii ñoo ko waroon amu ci menn mag moo xamante ni ni nelaw ak yeewu moo doon ab liggéeyam te dañ koo boole woon ak tool ya boole kook jaamu yàlla yu tar ndax nañ tàmbalee ci sëñ Moor Jaara waaw ci kong la yam mook sëñ bi ñoo bokk ja soxna jaara te dañ ni téeméeri rakka la daan naafila te bu xëyee xëy ca daara ja te amoon nay tool kon jaamu yàlla la boole woon ak liggéey ndax li mu daan dunde moo ko daan liggéeyal boppam ak ñi ko yàlla booleel dañ dem ci sëñ Daaru Xasan Njaay dañuy téeméeri rakka la daan naafila te yàqalu ko woon ci liggéey dara te ca njàmbur la ne woon te yàqalu ko woon lam doon dundale ak njabootam ak lam sartonte woon ak sëñ Tuubaa ci joxe addiya ñu xool sëñ Mandumbe Cheikh Ibra Fall xool mboolem mag ñooñu sëñ Daam Abdourahmane ma féete woon daara ja di jàngale ñooñu ñëpp gis nañ ni ci diggante al ibada ak al xidma ci lañ ne woon ñu gis ni doomi boppam yi nga xamante ni moo leen yaral boppam ba àgg ci samp leen ñu taxawit kenn ku ci nekk bam lay yebal fa nga ne dañ la boo demee nga boole jaamu yàlla ak liggéey muy jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di jaamu yàlla boole kook di liggéey ci tool ya di dem ak ñëw loolu moom la leen doon sant ba tax na kon su projet taxawee ci yoon wi mat naa bàyyi xel ci projet bi lu ko tax a taxaw ndax sëñ Moussa bu ni woon raay bi dama koy taxawal ngir roñc ab dund bu ma yót waa Touba ñu ni ba tey loolu wala bal na bu ni woon dama ko bëgg a def aw yoon it woo xam ne bu ma bëggatee dem Touba du ma am jafe-jafe it bu boobaa itam loolu yay na ndax mi ngi am waaye lu tax mooy naal wu mag wii la gis ni su fekkente ni yoonu saxaar gi amut du am ni mu ko bëggee wala jamono yi mu bëgg mu am du ni amee kon yoon woo xamante ni jaamukaay bi yàlla ko tax a taxaw ñooñee ñu askan woowa sàggane jaamu yàlla du seen yitte wax ko ci seen làmmiñ sax gàcce la projet bu toll nii itam ku ko naal xam na ni liggéey koy sottal ndax bu fekkoon dañuy daje di wàccee kamil ak jàng xasida rek jumaa ji du mel nii mu mel buñ ko doon yett ab xat di ko fete ni jumaa ji dee su ko yëm wala at mu jot dañ ko yeesalaat te loolu mën su ci dëkk moo tax mu naat di ay tool yu baree bari ci biir réew mi ànd ak ay gor yoo xamante ni ca lañ doon daan seen doole di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu lañ bëgg murid yi bàyyi xel ci ni loolu ala kulli xaalin ak fu jamono mën a toll loolu du taxaw ndax projet yi nga xamante ni moom la fi sëñ bi bàyyi te ñu war ko réaliser ni suuf la toll ndax sëñ bi deetu fi jóg ba ilal abat te waxtu wu ci nekk dafay gën di méngoo ak doxalinu jamono mooy dañuy yeesalaat jumtukaay waaye pas-pas bi moom du fi jóg waaye jumtukaay yi moom faaw ñu yeesalaat ko su fekkee daa rey la mat na yeesalaat ci tabax ak col ak dunduwaay ba ak nekkuwaay ba su fekkente ni jumaa yi la laaj na yeesalaat ci gën ko méngale ak jamono ba mu gën a rafet ngir wàccuwaay bi suñ borom am ci ñun naka noonu barab yi ci des yëpp loolu moo tax. suñ déggee sa wax foofu day mel ni maanaam mel na ni nit ñi wala rawatina murid yi xam maa day mel ni léeg-léegi dañuy fàtte li fonde yoon wi ndax bokk na ci buñ ko doon wax wos yi mu am benn bi xidma la tuuba li abdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin waaye day mel ni kon léeg-léeg ñun loolu day mel ni dañ koy bëgg a fàtte léeg-léeg maanaam bëgg dem ci hadiya ak dem ci leneen ñaar bi it nit ñi kon mel na ni war naa fàttali ko ni ngir nit ki mu mën a jaamu yàlla dëgg faaw mu jiital liggéey day mel ni ñaar yooyu kon xëy na mat naa ñoo ndax léeg-léeg kon day mel ni dañ koy fàtte. waaw lu bare bari dafay mel ni murid yi dañoo daw jëm ci ganeen wet goo xamante ni kenn xamu leen daa mel ni léegi làmb seen pees joxe moo leen gën a yomb ci tuur seenu ñaq te li ñuy joxe itam daa mat di seetaat bu baax a baax ndax gis nañ ni jamono dafa ubbiku wërsëg yi daa gën a bari gën a tasaaroo waaye ndax lépp la sëñ bi soxla déedéet sëñ bi bind na leetar borom Darul Muxti wax ko mu wax njaboot gi ne képp ku amee bor bu ma jox addiya ndax fay bor moo gën a farata joxe addiya te damaa yor lu sell loo xamante ni bëgguma ko kooj nga gis ñoo xamante ni dañuy yor ak bare bari ci seen i employé fay ñu leen seen i droit ñëw jox sëñ bi ay millions ba pare di ko publier ba pare ñëpp di leen tagg di leen tudde ñaayu xare
wala murit saadix te delluwaatuñ ci ginnaaw. loolu dafay mel ni lu bees la, phénomène la boo xamante ni nii daa dugg ci biir yoon wi. nga gis ni nag bu fekkente ni ñaq la, ñaq du réer te ala kulli xaarin aw ñaq moom lew lay doon. waaye ñu gis ni itam nag ni mag ñi ci seenum njàngale, ci seenu fonk liggéey ngir liggéey taxawaay jaamu yàlla, waxoon nañ critères yi tax liggéey bi door ak jaamu yàlla. waaye itam suñ borom nag daa am bari bunt yoo xamante ni mën na caa jaar teeral doomu aadama te du liggéey, ndax liggéey benn rek la ci bunt yi suñ borom di jaarale wërsëg. waaye wa man yattaqillaa yaj'al lahu maxrajan min haysi laa yahtasib wa yarsuq min haysi laa yahtasib. loolu buntu la ci taqwa boo xamante ni nii nit ki mën na faa àgg dajale ci wërsëg loo xamante ni nii kan ne ca tool ya di bay mënu ko am. wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. loolu itam buntu la boo xamante ne ni mag ñi dund nañ expérience bi ba prouver indi ay résultats yu concret yoo xamante ne ni xam nañu buntu la. ndax boo ci gisee ci mag ñi gis ñoo xam ne wóor nañ la leen suñ borom jógal ci wërsëg seen mu di jor mënu ko jeexal, waaye kenn xamut fenn fu ñu ami tool, waaye buntu boobee moo la mooy. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu it buntu la boo xamante ni mag ñi dund nañ ko, mosuñoo dajale dara waaye mosuñoo jeexal dara. yooyu itam istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaykum midrara, yooyu itam mag ñi dund nañ ko ba concrétiser buntu boobu ba nga xamante ni neen taxawal julli itam bu sëñ Moussa di taxawal ab raay ngir taxawal julli daa bokk ci buntu yi joxe wërsëg. wa amur ahlaka bis salat wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wa iyyakum nahnu narzuqukum. loolu mel na ni julli day joxe wërsëg. moo tax bu amee projet boo xamante ne ni yoon la wu nit ñiy jaar ngir mën a taxawee faratay suñu borom yi, suñu borom mën na caa jaare jógal leen ci wërsëg loo xamante seenum di jor mënu koo jeexal. moo tax ñuy julli liggéey ak jaamu yàlla. macha allah kon day mel ni buñ déggee rek day mel ni maanaam bunt yi moom bari na, waaye nag mel na ni bunt yi nga xam ne moom nit mën na cee jaare dëgg mooy xidma. waaye comme ni nga ko waxee nii maanaam alal moom munta remplacer julli, alal munta remplacer dara, waaye nag léegi tur saw ñaq wala maanaam xidma léegi ci leen mën a jaare ba maanaam jëf ndigali suñu borom yi. léegi nag soo ko defee ba pare nag suñu borom nag mën na la caa wërsëgale nag nga xam ne gannaaw bi nga defee jaamu yàlla gi ba noppi nag mën na la caa wërsëgale nga xam ne bi nga koy def kon wut wërsëg taxutoon waaye da nga ko def ngir yàlla. waaye boo wutee alal képp ba alal ji jóg mun taw remplacer sa jaamu yàlla. kon maa ngi mel ni loolu lañ déggoon kon mel ni taxawaayu raay bi dañ ciy déggee ni liggéeyal yàlla la teg liggéeyal yàlla la ginnaaw ba nga ko def ba neppe nag bu la ci alal dikkee alhamdulilah bu la ci dikkalut nga xam ni def nga la nga war sa diggante sa borom. waaye boo ko defee ba pare sax suñ borom da la cay fee lépp loo bëgg mu jàppandi loolay am ndax Cheikh Moustapha dafa mel ni loolu feeñ na ci bi mu ko taxawalee ngir yàlla lépp lu mu bëgg mu am rek kon mel ni am na. kon suñu xam naa ñu ñëwaat ci yow incha allah xam naa kon suñu bàcc yi yow it ñu del si ci yow tuuti rek yaakaar naa ginnaaw bi nga waxee université bi ahamiye bi mu am waaye ak lim lamboo kon day mel ni foofu it nag kon mel ni lan lañ ciy xaar moom it nag ginnaaw taxawaay ahamiye bi mu am waaye ak lim lamboo ci ay bànqaas kon lan moo war a nekk meññetam. jërëjëf sëñ Cheikh, meññetam du dara lu may xam-xam boo xam ne moo fi jëlee ak réer te Serigne Touba loolu la ci namoon xam-xam bu fi jëlee ak réer xam-xam buy tax nit ki xam boromam xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba du ko jaawaleeg dara ba du teggi ndigali yàlla wala muy dox ci ak réer wala muy làmbatu. ndax mag ñi dañoo xamoon yàlla, waxoon naa la ko seeni jànguwaay jàngoon ba xam yàlla ak yonent bi dégg diine lool ba pare nangoo jaamu yàlla. sëriñ bi nag Sëriñ Tuubaa nag loolu la ñaanoon ci dëkk bi ak xam-xam am fi réer man fee jóge Sëriñ Muntaxa tabaxal ko projet bu toll noonu. kon meññeen ma fay jóge du dara lu may xam-xam bu diine moo ci jiitu donte yeneen xam-xami àdduna yi am na fa waaye da ngay gis ne même boo ñëwul ci projet université bi waaye njëkkeel jumaa jëm tabaxal Serigne Touba ca Dakar muy projet boo xam ne Afrique sowu jant gis nañ ne benn projet ëpp ko fi. loolu it boo ko natteeg raay ba da ngay gis ne raay bi ba ko Serigne Muhammadu Mustafaa di taxawal benn projet ëpp ko ca jamono jooja bu jëm ci diine bii tamit noonu benn projet ëpp ko bu jëm ci diine noonu lay wàccee. te gis nga jànguwaayam bii am na yeneen jànguwaay yu ko fi jiitu. wax naa ko muy sëñ As ko Cheikh Mamadou Fadal joxe ndigal ngir muy jàngale ci jumaa ji
boobu lim génne ci kàngam kenn xamul nu mu toll ak li muy tuuti waaw bërëb bi li muy kii waaye lim génne ci ay boromi xam-xam ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak projet Mahadrousu Islami nga dikk Cheikh Mamadou Mourtada Serigne Mamor mii yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ay cëram gis nga ni mu ko yokkee ba soppi ko université yu baree bari nga xam ne région bu ne am na fa université kon nga xam ne yoon wi loolu leen Serigne Touba bàyyi. mu mel ne Serigne Ahmadou doon na ko wax léegi ci projet mag ñi fu ñu doon jëlee waaw yoon wi dañ doon wax jànguñu waaye tey fi mu toll moom yaakaar naa loolu kenn ñemeetu ko wax li muy génne ci ay magistère ci àll bi ci réewu naar yi fi mu toll ak i Dakatira ñoo xam ne def nañ seen thèse ba pare kenn xamul nu mu toll nga xam ne sëñ Muntaxa liggéey bi bu ko tijjee rek bu ko tàmbalee rek jàpp naa ne moom talab yi demande yi day fees moom ak tamit li ma gën a yéem ci moom mooy majalis yi ñu nos ni ñu ko nosee ci Touba nga xam ne mosu fee am tabax bâtiment yu mag jagleel ko njàngu majlis képp ñenn ñi doon góorgóorlul seen bopp ci ab roq ba mu leen yëg seenu njàmbaar mu wut suuf jox leen teg ci ay millions ne leen tabax leen kon ni muy dimbulee njàngum diine ci dëkk bi moom wala ci yoon yi fu mu mën a doon moom kenn mësu koo gis. kon sëñ Bàcci xam naa day mel ni waxtu bi li des bëriwut xam naa kon laaj bi mooy ànd ak tàggatoo bi kon day mel ni université bi daal kon suñ ko déggee kon mel na ni ku xamagul benn araf ba fa njàng yam kon mel na ni maanaam bu noppee moom loolu lay doon léegi may laaj nag projet bu mel nii léegi jullit yi rawatina murid yi ban taxawaay lañ ci war a am ci jamono bii mu toll waaye bu noppeet ban taxawaay lañ ci war a am. jërëjëf sëñ Cheikh murid yi wala jullit yi projet bu mel nii ban taxawaay lañ ci war a am mooy nii ñu ko defee rek daayira yi wala yenn xeeti association yi wala mbooloo yi daje ba pare di murid dajale seen xaalis indi ko jox ko sëriñ bi wala mu sas leen bâtiment sàngam ak sàngam ñu fexe ba taxaw ca bu paree tamit ñu fexe ba yu baree bari ñu jàpp ca parce que loolu mooy tax lépp dox nee naa sëriñ bi lim fi bàyyi bokk na ci dëkk bi tamit dëkk bi nu ñu def ba mu jag lu mel ne yenn xeeti taxawaay yi lu mel ne Touba ca kanam ak nii ñuy laaje alal di ko dajale di ko delluwaat ci dëkk bi yenn daayira yi wala kër yi ci boppam ni ñuy def takkoo ba doon benn jël genn kilifa teg ca kanam dajale seeni millions àndandoo dem jébbal ko Serigne Mountakha jébbal ko xalifa général bi fi nekk mu delloo ko ci liggéey bi loola jàpp naa ne dara gënu ko ci dig jàppale nun jàpp naa ne nun mën nañoo defal suñu bopp lépp Serigne Touba am na lépp ndimbal jërut ñu koy sàkku ji fenn waaw kon murit yi mën nañ lépp ni ñu def ba taxawal projet bi nangami milliard mën nañoo def noonu ba yoral ko seen bopp kon daal kenn ku nekk jàppal ne Serigne Touba lam doon wax ne nañ ma tabaxal daara joo xam ne ku bëgg a jàngi Touba ngay jëm te la ko tax a jóg muy dañ ak réer na nga fexe ba dañ ak réer googu yow saw ñaq dem ca loo ca def lu mu néew rek participer nga ci dañ ak réer googu jàpp nga Serigne Touba ci liggéeyam. macha allah sëñ Bàcci kon day mel ni daal nañ ko déggee kon bu yàlla dogalee mu noppi kon duutu jar kenn di jàngeeti di génn Touba kon jàpp naa ni ca nag li waaye doon génn di ko jàng di ko wuti faneen ndax yaakaar naa waxuma njàngum xam-xam xeeti xam-xam yi mën a doon waaye njàngum métier sax nga xam ne kon daal dana doy sëkk képp ku nekk Touba nga fexe kon sax njaboot gi daan paas di dem faneen duutu ko jar kon loo bëgg xam ci xeeti làng loo bëgg xam ci xeeti xam-xami diine ba ci xam-xami àdduna ak i métier kon léegi université bi dana ko ëmbaale kon day mel ni loola bu noppee rek lu waay bëgg ci xam-xam kon da nga ko ci am incha allah sëñ Bàcci kon jërëjëf waaw da koy déglaale kon incha allah jërëjëf sëñ Massamba kon xam naa sëñ Ahmad it xam naa kon laaj bi ñu mujj laaj rek mooy raay bi ñëpp nga xam ni projet bi ni mu meloon ak jamono yi nga xam ne ci lañ ko doon taxaw boo jamono booba nag murid yi yan taxawaay lañ ci amoon ba tax ñu mën a réussir lu mel noonu ak yan bind lañ ci mën a jëlee tey. jërëjëf sëñ Cheikh raay bi contexte bi ñu ko taxawal mooy contexte crise ci lañ ko taxawal waaye sëñ Blaat daa waxoon lu am solo dañu moom nawet bu nangu ak xol yu nangu te xol yi moom nangul nañ sëñ Tuubaa moom xamul nawet bu gàntu xol yu nangu la xam te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa xol yooyu nga xamante ni ñoo nanguloon sëñ bi ñoo seenu njaboot a fi des ba léegi rek xol yi yenn la xëy na jëm yi nekk a wuute waaye xol bi moom benn rek la muy
yitte ju kawe te yitte jëpp jëm ci ihla u kalimatillah. lu ñu bëgg a wax kay mooy murit yi xam ne baat bi indi sëriñ bi fii mu tëdd tey, baat bi indi raay bi Touba ngir taxawu jumaa ji, baat bi taxawal jumaa ji, baat bi titre foncier dëkk bi woote màggal gi, baat boobu moo taxawal université bi. réalisateurs yi nag mën nañoo woote, contexte itam mën nañoo woote, waaye benn baat rek la te ci kam war a jóge la jóge muy Cheikhul Khadim. ndax bu ñu delloo rek ci Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy plan directif Touba, da ngay dégg mu ne waj'alhu mawdi'a waj'alhu daban maskana taallumi. maskan la wax, maskan préscolaire la mooy fu ñuy internet ay gone ngir mën a sol ci ñoom xam-xam. waaye yemu ca wa mawdi'al fikra, université la mooy foo xamante dafay am recherche ak documentation. loolu ay universitaire ñoo koy def te léegi wàccul daban maskana taallum wa mawdi'al fikrati wa tafahum mooy foo xamante ni ay solution dafay mën di jóge ngir loo xamante dafay régler àdduna. moo tax toujours damay wax ni Touba misla smiha ji man li ma koy déggee mooy ginnaaw Touba garab la goo xamante ne ni mboolem bànqaasam amul kër ci àjjana juum duggut, dafay mel ni Touba gi itam solution lay doon ci fépp fu problème mën a am ci àdduna solution bi Touba lay jóge. te loolu woote bii mujj bii Cheikh Mouhamadul Mountakha woote di def tawassul ci Sëriñ Touba ngir jële fi mbas mi ak ñaan suñu borom nawet bu barkeel, mel na ni bu sottee ñëpp danañ xam, dana gën a xamaat may gi suñu borom may sëriñ bi. loolu benn la ci woon ci li taxoon ñuy waxtaani Cheikh Mouhamadul Mustafaa ak liggéey, bëgg soññ talibé yi ci ñu gën a góorgóorlu ci liggéey, waaye nag gën a jëm ci fàggu lu lew te moytandiku lépp loo xamante ne ni lu xajam la wala lu lënt, ndax loolu yoonu sëriñ bi newu ci. ñuy sant ñëpp di leen gërëm, di ñaanal tawféex ñëpp. wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Ahmadou, kaddu yi am na solo lool. kon day mel ni suñ ko déggee rek mooy maanaam war nañoo bàyyiwaat xel ni daal kon Touba solution la. waaye nag mu mel ni solution bi ñun ñi nga xam ne moom ñoom la Cheikh Khadim doon ñaan moom Cheikh Khadim nekk solution, waaye ñun murid yi nag rawatina ñi dëkk Touba ñun kon taxawaay boobu la ñu war a am ba mën a nekk ñuy approuver solution boobu. kon képp kuy am murid rawatina nga dëkk Touba ni Cheikh Khadim nekkee exemple ci kilifa yi, kon day mel nit noonu rek ñun noonu la ñu war a mën a nekkee ay exemple ci yenn ci neneen ñi. kon jërëjëf kon xam naa sëñ Massa ma jox la nga tàggoo incha allah. jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jataay bi, di ci bég lool tabarkàlla ci wuyusi gi. ni nga ko waxee rek manhaju Cheikhul Khadim mooy solution, mooy doxalinu Serigne Touba radiyallahu anhu. di ñaan borom bi subhanahu wa taala àggale ñu ca bis ba ak jàmm ba ni ñu ko mébétee ñu defe ko noona, te sunu borom nangu lépp barakatu Cheikhul Khadim te wàcce barkeem ak yërmandeem ci fu ab jullit nekk rawatina taalibi Serigne Touba. te projet yëpp ak naal yi Serigne Mountakha naal yëpp naalal ko lislaam naalal ko Serigne Touba mu àgg ba mu naalaat yeneen. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Bàcci, jërëjëf sëñ Ahmadou. kon mbokk yi lii mooy jataay bi ñu leen andiloon ci wàllu liggéey ak Cheikh Mouhamadou Mustafaa. ñu jëloon ci exemple ci Cheikh Mouhamadou Mustafaa ak raay bi, waaye jëloon ci exemple it Cheikh Mouhamadou Mountakha ak université bi. kon murid yi war ci jëlee ay royukaay ñoom it kon xam ni ab murid dafa war a liggéey waaye ci lu koy jariñ rawatina ci wàllu diine. kon jotaay bii la ñu andiloon kon di sant ñëpp di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.